jërë ngeen jëf yéen ñi topp télévision bi nga xamante ne bii moom mooy Rewmi Média ñu am mbégte encore une fois amati contentement jàkkaarloog jëmm ju sell ji nga xamante ne bii damay wax ni sëriñ si nag bari nañ ndax yàlla dogal na fi mu toll nii kenn ku ci nekk rek dagg nga saw sas ni maa koy bay ci wàllum sëriñ waaye nag Rewmi Média baaxoo na képp kum leen di wan rek ñu ni kii ab sëriñ la day koy saytu xam-xamam ba xam ni kii nii lépp lu muy wax téléspectateur Rewmi Média lu mu maîtriser la. moo tax ñu départ daw ñëw fii nga xamante ne bii mooy tabarkalla Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba muy ko xamante nag ci wàllum ñaan suñu borom dimbali na ko ci ubbi goo xamante ne bii tabarkalla bu fekkoon ni ku ci yóotu teraanga rek mën naa dem toog ndax suñu borom may na ko ba noppi. bi ñëwee ci buntu kër gi fekk nañ oto yi gaare bi ñu duggee ci kër gi fekk nañ tabarkalla lépp macha allah kon kooku bu fekkee ne dañoo duggaat ci biir kër gi nag fekk ko loolu yëpp bi mu ko amee ba noppi mu toog ci deram yor kurusam jàkkaarloog suñu borom di ko ñaan kooku dékk ko micro nag tabarkalla day daal di jot sëkk muy Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba sëñ Cheikh Rewmi Média noo ngi lay siyaar wa bibni mas'udin wa jaahim ni salaam xinil balaa wa doro aynin wa kalaam muhammadun sayidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min orbin wa min ajami maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Rewmi Média maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziara maa ngi leen di ndokkeel di am mbégte ci dalal gii ngeen nu dalal ñëw ci sunu daara ji ziare sunu ngir nu waxtaane xam-xam donte itam nag yàlla mooy borom xam-xam bi nga xam ni mooy yenkewal ab jaamam lu ko soob te lim ñuy xamal lu tuuti la wa maa ya'lamu taawilahu illa allah taawil ja moom kenn xamu ko kudul borom bi subhanahu wa taala te moom nee na joxuma leen ci illa qalila lu néew loolu lañ fas yéenee waxtaane ak yéen ndax diiney laayante biir la moo tax ñu fas yéenee dëkk ak yéen waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam wàllu lasraar incha allahu taala kii mooy Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba tabarkalla damay wax ni bi ma ñëwee fekk naa nit ñu bëri dañuy yor ay valise wala yor ab lal di ci def tabarkalla seen i bagage waaye nag moom mu yor ay valise def ci alquran ak xasida ak tabarkalla kayfee yi nga xamante ne moom lay liggéey muy Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba Serigne Cheikh nit ñëpp nag dañoo maase ni surtout waa diaspora bi tey ñooñu laay kaasal si dañu wax ni ñu bëri seetal leen gis leen dafa jafe Serigne Cheikh looy seete alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi li ma lay njëkk a wax mooy doomu aadama li njëkk ci moom mooy seet doomu aadama soo ko seetul munoo gis dara ci ay mbiram te seet itam na nga bàyyi xel ci ne lu dagan la seet lu am la donte am na seet yoo xam ne makruhaat la am seet yoo xam ne mahrumaat la am seet yoo xam ne ay mubaaxaat la loolu it lu jar di leeral nit ñi la ndax du caagi ni dama koy def ba tax ma ne dafa dagan te daganut du caagi ni du ma ko def ba tax ma ne daganul te dagan na seet am na yu dagan am na yu araam man nag xeeti seet yëpp laa man ndax am naa seet goo xam ne Mali laa ko jàngee am seet goo xam ne Bénin laa ko jàngee am seet goo xam ne Togo laa ko jàngee 53 pays juróom fukki réew ak ñett fu ci na taxaw naa fa jàng fa ak seet ba man ko waaye terewut nag xam naa seet gu dagan xam seet gu araam seet am na ci gog nag gi ci gën a leer te gën a wér ma dégg sëriñ si di ko wax rencontré gu ma ci dajee gu ma ci ku ko man yàlla nag moo ma doy seere ci li may wax sikkalu ma benn sëriñ waxuma ci benn sëriñ lu ñaaw ndax sikkal leen mooy sikkal sama bopp waaye dama ne maa ngi dégg ci télé yi di gis ki site internet yi di gis ki internautes yeeg réseaux sociaux yi ñuy wax ni seetu loxo naan boo tàllee sa loxo bii ma wax la li nekk ci yow wër naa ñu bari déggante naag ñu bari waaye la ñu yor di ko wax ni moom la ñuy seete ak seetu loxo wuute nañ sëriñ bi seetu loxo dafay génnee xayu sëriñ bi seetu loxo day génnee xayyum sëriñ bi seetu loxo day génnee kaafi sëriñ bi seetu loxo day génnee mumitu sëriñ bi seetu loxo day génnee muhyi lii nag naka nga koy composé ak rawxaanu nit ki ak tabia nit ki ak xarafu nit ki ak taariatu nit ki ak abraaju nit ki lan nga ciy dolli lan nga ciy wàññi lan nga ciy diviser muy xismu muy séddale lan nga ciy darbu muy multiplier soo noppee xam lam lay jox da nga gis ni kii nangami doom la am fi nga toog da ngay xam ni góor gii yow mi may waxal nangami doom nga am doom ya ñi ciy góor da nga ko koy mën a wax doom ya ñi ciy jigéen da nga ko koy mën a wax la muy liggéey da nga ko koy mën a wax ci biir loola da nga koy wax ne ko sa taaw bii jigéen la wala góor la ci lii ngay nekk ci lii ngay mujj mu xam njal bennam xam fi mu toll xam fi mu jëm ndax seet ñett la maadi xaadar mustaqbal passé présent futur koo mënta wax démbam mënoo ko wax tey mënoo ko wax ëllëgam kooku mënoo koo seetal ba xam ko mbokk yi tey nag dëgg xam-xam tey mu ngi door a génn tubarkalla seet gu wér ping te leer nañ lii mooy seet gi tubarkalla ginnaaw bi nga jàngee plus de 53 pays nga jaar fa yëpp ngir gëstu xam-xam actuellement nii pour le moment tey jii su fekkoon nit dafa ñëw directement wala mu woote nekk ba États-Unis ne dama bëgg nga seetal ma ci gan seet ngay jaar yow. sëriñ bi seet yëpp laay seet
ndax nit ñi dañoo ragal am na ñoo xam ne sax ñëmewu ñoo joxe seen tur di ko jox sëriñ parce que dañuy jàpp mu tasxiir leen wala mu tàggat leen gis naa sëriñ su bari ñoo xam ni buñu amee sa tur dañ koy jël loolu la laaget da nga leen koy jox moo tax man bu la neexee fotol sa jëm wala sa profil nga yónnee ma ki sa biir photo mën naa la wax noo tudd ak noo sant ak sa turu ndey ak sa turu baay ci biir photo bi nga wax ko nu mu tudd ci biir photo bi li may wax nag ñu jàkkaarloog man nañ ko essayé ndax olof day wax ni lem boo koy jaay tokkalal jox ki ngay jaay mu ñam bu neexee mu door a jënd yow fotol sa jëmm ma wax la sa bopp bu la neexee fotol sa loxo ma wax la sa bopp bu la neexee jox ma sa date de naissance ma wax la sa bopp bu la neexee jox ma sa tur ak sa tur yaay ma wax la sa bopp xeetu seet yëpp lay seet man na maa seet ci ndox man na maa seet ci seetu man na maa seet ci kurus man na maa seet ci rëdd ramlu te ramlu nag ñu bare ñi ngi naan sama seetu ramlu gi waaye ramlu da nga dem ba bejjaaw te yàlla xam na ni waaye ramlu ak tombam ya bari na ko la naan seetu ramlu laa yor wallaay gisagut ramlu xamagut sax luy ramlu 16 buntu la rek 16 buntu waa ca lañ yem 36 pass lañ ko def buntu bu ne ñun la nangam la rek parce que dañoo maam téere ramlu lañ am xam nga téere ramlu ak jàng ramlu bokkuñu fexe ba xew xam li xew da koo gën dem ci marché bi rek gis ñu bind ni téere bii kitaabu ramlu la 16 buntu la ba noppi ni 36 pass la ñu bindaat ko ci olof ñii bind ko ci arab ñii bind ko ci soose nga yor téere ba rek daal di fëgg buntu daal di gëmm dóor ci benn mu dugg nga ne ayuba la nga ne ko nangam la bu keneen ñëwaatee nga ne ko ayub mu ne nangam kon xanaa ñëpp ayuba lañ moo tax fi ne seet daa jara jàng ndax buntu bi nga dal tey muy ayuba boo ko dóoralee Moodu Njaay bu subaa boo ko dóoralee xaadim mu nekk ayuba xaadim ak Moodu bokkuñu aw tur te même buntu bi nga dalaat mbokk yi tey xam-xam dëgg moo nar a génn kii bu ma nekkee ci seet kii mooy wax naa leen soldaaru borom Tuubaa la léegi yokk naa ci université nga yow ci ñaankat yi tubarkal la doo ci kenn te kenn du yow léegi d'abord ki nga xamante ni bi dafa tudd Nogoy Cuun kii tudd Modou Lo nga seet seen tabiya ñoom ñaar mënunoo sëy est-ce que loolu mën ngaa fexe ba mu ànd parce que bëggante nañ ba noppi te it wax dëgg yàlla tàqali koo gënalu leen dootuñu mën a ànd ci àdduna te sëriñ bu la wax ne dañoo mën a ànd daa bëgg a lekk sab xaalis bu tabiya yi xasee ñàkk ànd bu xasee ba ñàkk ànd benn sëriñ bu leen mën a jubóole amut du sarax du ñaan du dara xanaa baatin nag lu mënut amut xam-xamu baatin nag waxuma ci man xam-xamu ñaan lay wax xam-xamul asraar ilmul asraar dafa am ilmul bawaatin am demal dina baax dafa am tifli la mu nangu dafa am jox la ndox tifli ci mu nangu dafa am waaye nag xam-xam bu ci teg yoon wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu boobu xam-xam moom tabi'a mënee su koo jubóole ki xas ba nekk suuf daa judduwaale suuf soosu moom lay deewaale ki xas ba nekk ngelaw daa judduwaale ngelaw loolu moom lay deewaale groupe sànge ni ñeent la benn bi nga ci yor moom ngay deewaale kenn mënu koo jubbanti waat sarax du ko jubbanti ñaan du ko jubbanti dara mënu koo jubbanti kii dama leen di wax ne bu fekkoon ni lekk alalin donc ko tax a toog lii du ko wax lii mooy jël risque wax ni dafa dimbali ñëpp lii mooy nasiyan laaye biir pour képp koo xamante ne bii rek xëy nga ñu ne la tabiyan bi àndut ak Nogoy Cuun mi nga bëgg a takk bàyyi ko définitivement mu jeex wax na nag lu leer naa ñi nee na ilmu asrar la wax waaye waxul ci bawaatin kon mbokk yi tabarkalla kii mooy Serigne Cheikh Faye tabarkalla ki nga xamante ne bii mooy soldaaru borom Touba dama leen di wax nag xam-xam li ko wutalee xam-xam mooy explication yi da ngay expliquer facilement li nga bëgg a wax yépp nga wax ko facilement kii mooy Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba Serigne Cheikh tabarkalla bu ñu jógee foofu nag dañuy dem ci lu am solo muy wàllum dëddale léegi da ngay gis ñaar ñoo xamante ni bii seen ànd li mën a jur njëriñ képp la am ku leen ko iñaane ba dëddale leen ba faaw am koo xam ne dañ koy dëddale ak patron bi muy liggéeyal ca États-Unis ba moroomu sénégalais mi sax moo ko def ba ñoom ñaar dootuñu laal da koy dàq foofa dem toog fa dëddale lu am la fekk ñaari nit ñuy ànd te nag ni nopp jafee noonu la dëddale jafee nit ñi dañ ko yombal lool fi nopp dinañ ci ñëw waaye xam nga la muy dëddale fekk ñaar ñu bokk sentiment ñaar ñu bëggante ñaar ñu jàppante patron bu téye kam yi liggéeyal bëgg ko def ko comme doomam wala rakkam wala jarbaatam jigéen gu gis góor bëgg ko góor gu gis jigéen bëgg ko nga boole ñaari sentiment ban bëggante ba pare nga xëy bëgg jël ñaari sentiment yooyu xàjjale leen maanaam ñaar ñu bokkoon ab xol nga bëgg a génnee kenn ki ca xol ba mu doon nelaw yee ko ne ko fii doo fi tëdd léegi ñoom ñaar ñu séparé wu moo gën a jafe ci àdduna waaw te dañoo jàpp ne lu yomb la léegi nag dëddale googi am na lu wér la secret yi dëddale lu am la am na ci loo xam ne boo ko liggéeyee 3 heures du matin parce que am na ñoo xam ni seen rawxaan guddi lay nelaw am ñoo xam ne seen rawxaan bëccëg lay nelaw loolu nag ba tey da ngay delluwaat ca seet ga boo delluwaatee ca seet ga di nga xam nit ki ban heure la biddiwam di génn ban heure nga koy ñaanal am na koo xam ne naaj bu tàng la ay mbiram di baax am koo xam ne ker gu sedd la ay mbiram di baax am koo xam ni maanaam pour nga jàpp ko moom da ngay bàyyi ba suuf sedd ba ñëpp tëdd nga dem ci sele ba yoon am na lu ñuy wax asmaul bëxtati sëriñ si xam nañ ko dama koy junj rek du ma ko leeral asmaul bëxtati des kii liggéey dëddale ci juróom-ñaari dogi ndawal sëñ bi boo ko sànneeb xaj bu ko lekkee fa saase ñaari ñi nga bëgg ñu tàqali ko dañuy tàqali ko fa saase kooku amul ma dem te ñëw jooni la waaye sëñ bi bi nga ko defee ba noppi loo ci gañe bi nga ko defee ba noppi loo ci gañe fekk ñaar ñu war a ànd te yàlla tax nga xàjjale leen loo ci gañe daray àdduna jëru ko moo tax ku ñu dëddale
nga tàqali ko sa jëkkër te xamoo ba xam dëddale la wala déet ñëwal ma seetal la bu dee dëddale la ñëwal ma boolewaat leen li wàccillahi taala du ma la ci laaj benn dërëm. dëddale da nga ko def dëppale da nga ko def gratuit. wallahi ku ma seetal ba pare nga fay ma seet gi ma seetal la ba pare xam ni lii dañ leen a dëddale te du sa ko du ma la fayeeku benn dërëm sëriñ bi man lii may def dama ciy jaamu yàlla. dama ciy jaamu yàlla bu fekkee am dong laa ci bëgg maa ngi sant yàlla bu baax. billahi allazi laa ilaha illa huwa mécc la boo xam ni sama baay bii mi ngi dund mi ngeen fekk ci néegam bee mi ngi dund moom laa fekk mu di ko def sama baay moom la fekk baayam di ko def baayam moom la fekk baayam di ko def kon ñun moom la ñu nàmp moom la ñu xam dañoo fas yéene nekk ci ba keroog nuy faatu ndax wal baladu tayyibu yuxraju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yuxraju illa nakidan kazalika nusarrifu al ayati li qawmin yuskurun kon li nekk ci bitéel bi moom la sañ bi di xeeñ man xaw ma lu dul ñaan moo tax jaamu yàlla laa ko fas yéene def maa dumtu hayyan restant de ma vie du ma dugg ci lu ma mënut du ma wax lu ma xamut du ma def lu ma narut laa adri nisfil ilmi xaw ma genn wàllu xam-xam la loo ma laaj xaw ma ko xaw ma loo ma laaj mënuma ko waaye lépp lu ma li mën naa ko bu soobee yàlla bu ñu ci doxee da nga ko gis. tabarkalla mbokk yi tabarkalla tey dañuy am mbégte ci émission bi ndax li tax xam-xam daf ci feeñ ragal yàlla daf ci feeñ waaye jëmm ji nga xamante ni moom moo jàkkaarloo ak yéen di communiquer mu nekk lu mu maîtriser mu di ko wax tabarkalla dafay wax ni moom way juram ba ci ñeenteel ba ñoom ñëpp wàllum lasraar la ñu xam te it dégg nga ni mu ko waxee doom ju baax mooy maanaam baay bu baax moo mën a jur doom ju baax kon baayu lasraar mooy jur doomi lasraar tabarkal dañuy wax nag xam-xam moom différence am ak leneen lii nga xam ne moom la gaa yu bëri di def mooy bu ñu toogee nii rek dafa am lu ñuy wax nag karaamatul xay ni defe naa nga xam da ngay toog ni ñu soppi biteel bi nangam loolu sa mbokki moodu liñ leen ci nax bëri na de loolu mooy tappale karaamatul ayni arab la ma teg ko ci wolof mooy gëlëmal nit ci ay bët karaamatul ayni mooy ma defal la lu la gëlëmal ci say bët bitéel bi ma fexe ba def ci ab nen nga tiit ni nen bi nu mën a nekkee ci bitéel bi kurus gi ma doxloo ko nga ne nu ma mën a doxloo kurus gi waaw ma fexe ba def ay gëlëm ay karaama loolu mooy karaamatul ayni loolu nag tappale la daa aram ku ci nax nit ba lekk xaalisam wallahi boo dee sawara nga jëm képp ku nax nit lu yomb la nag tappale la ndax loolu ministre bois bi mën na ko ministre métallique bi mën na ko électricien bi mën na ko loolu du xam-xam dañ la koy jàngal ay code la rek léeg lii ngay def boo ko defee mu doon lii loolu karaamatul ayni la karaamatul ayni ab sëriñ waru koo jëfandikoo waru koo jàng waru koo man waru koo xool gis nga triser boo ko xasee ba tàmbale ci école yow moom élève bi gën a nilaar ci adduna ngay doon parce que tricheur ngay doon doo am bac ab sëriñ bu war a ñaan wër ta tàmbalee karaamatul ayni sëriñ bu war a ñaan li mu war a njëkke mooy jàngi xaraf am nag sëriñ soo xam ni soo bindoon Modou Diaye mënuñu la wax Modou Diaye ñaata la mënuñu la wax miim lan la mënuñu la wax waaw mënuñu la wax daal ba noppi ne ñoom ay sëriñ lañ am nag sëriñ soo xam ne boo bindoon Musallasul Xasaali barke alxuraan mënuñu koo dagg am sëriñ su mënta dagg murabba am sëriñ su xamul muxammas am sëriñ su xamul musaddas am sëriñ su xamul muassar ba ci asraatu alf buyut am na sëriñ soo xam ne xamuñu dara rek xaatim ba noppi ne ñoom ay sëriñ lañ ba nappi day sëriñ lañ kon sëriñ la ngay njëkk a def mooy jàngi xam-xam mooy jàngi ba mën a fer iji jàngi xam-xam mooy jàngi ba mën a xam xaraf jàngi xam-xam mooy jàng ba mën a xam di chiffre ndax yàlla léppam da koo limité léppam chiffre la wa ahsa kulla shay'in adada yàlla léppam ci ay lim la nekk lim loo gis lu nekk lim la fi ne 132 bu ñu ko bindoon léegi 132 bu jàpp ne 132 la am na lu mu jàpp 28 am na lu mu jàpp 63 am na lu mu jàpp loo gis ci àdduna wa ahsa kulla shay'in adada kon loolu da nga koy jàng ji ab sëriñ day jàngi xam-xam mbokk yi da ngay sàkku ji xam-xam door a mën a expliquer tabarkalla xam-xam d'abord maanaam maa ko man kenn du ko wax da nga koy jëf nit ñi gis ko kii nag moom mooy Serigne Cheikh Faye soldaaru borom Touba chaque jeudi nag danañ ñëw jëlal leen ko parce que xam naa ne kii ku leen intéressé la surtout yéen waa diaspora bi tabarkalla Serigne Cheikh ma bëgg nag tey nga jël ci engagement parce que gis naa ñu jël engagement waaye dara leeragul mooy ñi nga xamante ni ñoo tukki bàyyi seen soxna yi fii ku yàlla na toog sa soxna di jàdd nooy def ba kii dootul mën a mooy yàlla sa ginnaaw. loolu moom secret bu gaaw laa ci am ndax jigéen ñi jàdd gi du seen coobare bàyyi sa soxna ginnaaw def ñeenti at juróomi at nag sëriñ bi daa xaw a metti su ko defee léeg-léeg itam leneen am ca loo xam ne doy na waar léeg-léeg itam yàlla dogal la ca am ngant la wala dogal yàlla la waaye jigéen ju koy def te néex ko mbaa góor goo xam ne jabaram da koy def te néex ko te mun koo bàyyi ngir njaboot ga moom daar bi laa la may daar bi maanaam li ma lay jox su ma ko joxee soxna si wala ma jox la ko nga fexe ba soxna si jëfandikoo ko wala munta nekk ndax boo ko defee soxna si xam ko bàyyi mag liggéey bi ma liggéey ko liggéeyu kurus soxna si moom dootu njaalo dootu moy dootu tux dootu naan sàngara du sàcc du dox woo xam ne neexul suñu borom wallahi yor naa loo xam ne góor gu ma ko jox lu mu dëng te maa ngi ci amee résultat yi lu mu dëng su ko jëfandikoo jub
mbokk yi amati naa mbégte kii vraiment damay wax ni Modou Lo mi ci caméra bi sax instant yi tey mu dafa wax ne émission bi tàllal leen bu dee amut jeexal tàllal leen mbokk yi dëgg-dëgg jotam mayu ko ndax biñ ñëwee fekk nañ ñu koy xaar ci salle bi waaye wax dëgg yàlla ku mel nii gaaw profité def ak moom occasion bi parce que waa diaspora bi dañoo xaw a dee dañoo xaw a sonn ki nga xamante ni dafa nekk foofu nag doon lijjanti wàllum këyit pour retourner fii nii parce que ñooñu ñu jara dimbali lañ gars yi dañ naan leen ay ba ma ko jeex ma def ko ñetti fan ma def ko juróom fan ma def ko 24 heures koo xam ne ay këyit pour retourner à Dakar wala fii ci Sénégal moo ko intéressé te it yàgg na fa teraanga am na ko waaye ba léegi ay këyitam ñëw mënut a sotti ak ki nga xam dafa toog fii bëgg a dem ñoom ñaar lay boole question bi. waa ñaari question yooyu mën naa nekk benn ki toog fii bëgg a dem na wut passeport mu indil ma ko juróom-ñaari fan ma liggéey ci ambassade bu ko neex na fa dem ñaani visa 40 jours laa ko may mu génn day avance nag du joxe day avance bu joxe avance bi mu téye li ci des bu kayit bi génnee mu fay bu kayit bi génnul mu ñëw ma delloo ko xaalis bi maa ngi dëkk Touba quartier bu ñuy wax Mbusoobe Cheikh Faye laa tudd soldaaru sëñ Touba waaw foo ko laaj ci adduna bi xam nañ ko moom da ngay ñëw joxe avance bu sottee ki nekk bitim réew te bëgg kayit loolu nag ñaari mbir da cee xew dama koy leeral am na koo xam ne ay kayitam mënut a génn ci ñeent fukki fan ndax loolu xam naa ko yàgg naa cee liggéey am na permanent am na résidence am na passeport diplomate liggéey yooyu dama cee yàgg a liggéey am na koo xam ne 6 mois la war a diire génn soo ko nee 3 jours wala 24 heures da ngaa bëgg lekk xaalisam kon li kulli say in ajal loo gis ne am na ab dik inna kulla say in xalaq naa ko bi xadar man daal sama liggéey 40 jours la yam waaye nag bu fekkee kayit mënut a génn ci 40 jours da ngay muñ ba heure ba mën a génn ki 3 mois la wala 6 mois boo jotee te génnut nga ñëw ma delloo la xaalis bi sëñ bi xanaa da nga mos a tukki génn gëm Europe waaw borom bi subhanahu wa taala dogal na ne réew Europe yi ci bari teg naa fa sama tànk moom tey ñaan gii may liggéey moom rek moo ma génnee réew mi moo ma génnee moom ma yóbbu fépp moo bëgg a dem insha allahu taala ki nga xam ne nag yàlla daf koo nattoo ginnaaw seet ak lépp moom dafa bëgg ku ko dugal xalwa pour daal leer na ko ni place bii moo bëgg a yóotu ca États-Unis ñi koy sekk ñëpp ay borom bi doole lañ nga bëgg xamal ko ba xam ndax boo duggee xalwa dina ci mën a jot wala déet sëñ Cheikh ndax loolu di nga koy def bu baax a baax xalwatu lu am la te xalwatu mooy wéetaay te yàlla daa bëgg kuy wéetal jëmmam ci moom borom bi subhanahu wa taala liggéey yëpp xalwatu ci gën a gaaw yàlla daa bëgg bu guddee ba ñëpp tëdd nga daal di jël sab sigaada sànni ki suuf këpp naan ko yàlla yow képp la tatajaafa junubukum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun jooju allaaku yàlla du ko delloo mukk ci àdduna yàlla dafa bëgg bu guddee ba ñëpp tëdd nga jug def say nawaafil wa minal layli fatahajjat bihi naafilatan yàlla loolu la bëgg nag nawaafil yooyu moom lañ tuddee xalwatu nit ñee ko garaawal waaye xalwatu mooy tëju wéetaay nekk ci barab doo wax ak kenn di sol lu set waaye xalwatu yi léegi nag benn baaxu ci ma wax ko ñu dégg ko yéen waa diaspora bi jox sëriñ si ñaan naan xalwatu de su ko duggee ci hôtel xalwatu kenn du ko duggee ci hôtel ma ngoog xam nga loolu mooy bëggub xaalis ak business waaye xalwatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na koo xam ne malbasuhu xaraamun wa mat'amuhu xaraamun wa maxtaluhu xaraamun fa ayna yustajabu lahu yonent bi nee na koo xam ni place bi mu nekk moom di fa ñaane dafa araam muy hôtel bi yëre bi mu sol moom yërëb dóor la daa dóor ba jëndub gesneer garam bu di ko sol di ñaan koo xam ne li muy lekk léwu ko moo kooku bu ñaanee yàlla fan la ko yàlla y nangu inna allaha tayyibun laa yuqbalu illa tayyiba yàlla ku sell du nangu lu sell yàlla naxut kenn ku ne sa bopp ngay nax billaahi bu sab xol sellee sab xol laab nga setta sellal jërul bind jërul wird jërul ñaan koo ne dana baax bu demee dana baax ndax boo ragalee yàlla rek yuallimukumullah yàlla nee na ragal leen ma xamal leen bari na xam-xam yoo xam ni du xam-xam sax bu ñuy jàng ci kaw sax ragal yàlla ci la ko yàlla yenke wale waaye xam naa bu ma tuddee mbose ba sax doon sëkk ci alxuraan sëñ Cheikh alxuraan ni nga ko maîtriser lan la waaw alxuraan dama ko bëgg nag man yàllaa ma ki nattu wax naa la fii ne la lépp laa xam lépp laa man parce que ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi xam lépp daa gën réere ko fi ne mboolem lu nit di man ci gàllaj gu ñuul wala sunguf wala reen billaahi tollu ma fii waaye damaa bàyyi lépp dem ci alxuraan ndax man alxuraan laa bëgg yàlla damaa jàng mu wax ni moom yàlla bàyyiwuma dara ci alxuraan li ngeen di daw di wër lépp mi ngi ci alxuraan ma ne kon xaaral ma jàpp ci alxuraan wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yutiru bi janaahihi illa umamun amsalukum maa farratna fil kitaabi min shay'in summa ila rabbihim yuhsharun ba ma xamee ne nag yàlla bàyyiwu dara ci alxuraan ma ne xaaral ma jàpp alxuraan man alxuraan rek laa bëgg sëriñ bi sama lépp alxuraan la nee naa la dugal sama néeg wëral ba mu daj na ko caméra bi jël ba mu daj doo fi fekk lu dul alxuraan ak xasida yi sëñ Tuubaa yi saafara su may sangoo mbaa su may jox nit amut sunguf amut reen doo fekk lu dul alxuraan ak xasida yi sëñ Tuubaa yi man alxuraan rek laa am xam naa ni tubarkal la jotaay bi kenn doyudut waaye ñu ngi bëgg jeexal jotaay bi li ma bëgg na nga tëjee ko mooy wàllum noob gars yi yombal nañ ko lool 24 heures dégg naa ko fi am na ñoo xam sax dañuy 72 heures 2 jours am na ñoo xamante dañ ñaan jooni jooni noob noo def ak noob
waa nopp nag loolu ci gars yi wax lu am la 72 heures am na 2 heures de temps am na 24 heures am na waaye nag damaa yaakaar ne dañ koy wax te xamuñu ko xam nga di wax loo xamul nag day am da nga koy dégg rek di ko wax waaye lu am la sëñ bi nag nopp moo gën a jafe ci àdduna nee naa la mooy boole ñaari sentiment boole ñaar ñoo xam ni fasuñu woon yéene ànd nga bëgg a jël xolub kee boole xolub kee ñu ànd ci force loolu moo tudd nopp fekk ñaar ñuy bëggante nga nopp leen loolu du nopp nopp mooy fekk ñaar ñu bëggante wut nga boole leen ñuy nopp loolu moo tudd nopp loolu nag lu jafe la sëriñ bi waaye manees na koo def nag ci 2 heures de temps manees na koo def ci 72 heures manees na koo def ci 24 heures dafa des ci ban xeetu xam-xam nga am man de nit ñëw na ci man ba tey ma ne ko toogal mu toog wallahi dañ lay bloqué nga toog ma toog may liggéey di liggéey ba kooko wool ak sama kanam ba mu wool ak sama kanam def naa ko defati ko waaye mooy woote léegi ki du léegi waaye nag xaalis a koy def xaalis ay génnee xaalis am naa noobu 24 heures am naa noobu 2 heures temps am naa noobu 72 heures am naa noobu 40 jours xeetu mahabba xeetu xubul lu ci ne mën naa ko ci def damay wax ni ma wax la ndax bali insaanu ala nafsihi basira loo xam-xam sàmba gën laa xam boppam li ma gën a man ma wax la ko nga dégg ko man nopp laa gën a man ki sama liggéey bayre xaalis bayre njaay bayre jigéen ak góor yii moom yëm ma ci ku yàlla bind ku bëgg bayre rek wala bayre xaalis jooni am xaalis yëm ma ci ku yàlla bind waaye néew kàttan nag mu yokk kàttanu góor fexe ba mu mën a doon góor te dootu tëliti ci kaw lal juróom-ñeent fukki at ak nangam mën na koy sëy te du jëfandikoo genn garab waxuma garab yii sëriñ siy joxe muy ànd ak ay garab yi tubaab de man samay garab juróom-ñaari garab la composé maa koy liggéeyal sama bopp fu la neex ci adduna yóbbu ko présenté ko laboratoire ak fu la neex dugalal waaye soo ko xasee ba jël ñaar fukki fan ak benn traitement bi jeex na ci yow juróom-ñeent fukki at dootoo tële yokk awra da ngay dégg ñu di ko wax rek naan yokk awra ñu bari daa xew rek ñu dugg ci ay xamuñu ko 2013 laa ko gëstu di ci liggéey ba 2021 yàlla dogal muy door a xew nii yokk awra képp ku ma ko defal 21 jours mu toll ni nga bëgg mbokk yi yeneen point yi dama koy denc ba jeudi parce que kii chaque jour bu fekkee mu ngi Dakar yéen ñëpp bu ngeen ñëwee Aslem Grand Yoff di ngeen ko fekk Aslem Grand Yoff foofu taxaw boo nee Cheikh Faye soldaaru borom Touba danañ la ko wan bu fekkee ni tamit yeneen jours yi masalan samedi mu ngi Ouest Foire boo fa ñëwee boo nee Cheikh Faye soldaaru borom Touba danañ la ko wan tubarkalla Ouest Foire Nord Foire ba ci côté Yoff bi yëpp foo ci laaj Cheikh Faye soldaaru borom Touba bu ko xamul dina gis ko xam kon mbokk yi mu ngi noonu numéro moo nekk noonu ci barre d'écran bi à chaque fois boo ko wooyee bu yorut kurus julliwut da nga ko jot directement wala nit ku toog nii am aajo mu koy fajal bu dul loolu di nga ko jot directement laqatuut nëbbatuut mu ngi Touba Mbusoo bi koñ bi ëpp jàngalekat alxuraan dàq jàng alxuraan ci Touba fa la dëkk kon sëñ Cheikh tubarkalla xam naa lenn rek la ñuy def mooy da nga may wax lu néew waxoon nga ma bu yàggul nga ne ma na animateurs yu bëree bëri moytu bisub ajjuma wala guddik ajjuma ñu ci def émission caaxaan yeeg yooyu dafa am ndeysaan ku gaañu fa ne ku ñuy wax Passepartout tubarkalla mu ne affaire bu triste nag tubarkalla sëñ bi looy soññewaat ci genre jotaay yooyu. jërëjëf man daal li may moytuloo nit ñi mooy ñu xam ne bis yëpp bis yàlla la waaye dafa am afdalul ayyaam yi mooy bis yi gën ci bis yi su ko defee guddik ajjuma da caa bokk guddik ajjuma day lu mat a moytu la ci caaxaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafay wax ni guddik ajjuma de képp ku ci faatu wala bisub ajjuma boo duggee ci biir bàmmeel doo gis fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel kon nag loo xam ni da lay fegal fitnay bàmmeel di la fegal mbugali bàmmeel ëpp na mu fekk la ci ay caaxaan wala ay fo yonent bi nee na maa min muslimin yamuutu fi yawmil jumaati aw laylatil jumaati illa waqaahu llaahu fitnatal xabri nit ñi nag danoo jaawale ngénti ak sarax fi mu ne fi ne xàmmeetun buñ bojj ak buñ boxam léegi fu ci ne mën nañoo dem ci sarax léegi di fa tàcc ko fëgg waaye nag guddik ajjuma guddi gu jara wormaal la guddik ajjuma guddi gu jara wormaal la bisub ajjuma itam bis bu jara wormaal la ndax ci la yàlla bind aadama ci la yàlla jéggale aadama ci la yàlla wàcce aadama ci kaw suuf moom bisub ajjuma yàlla nee na ñun ñii sax nag ñun doomu aadama yi suy tukkal bis benci day bàyyi ba bisub ajjuma mu tukkal ko wala taqumu saata illa yawmul jumaati du ma tukkal bisub bis benci mukk lu dul bisub ajjuma kon ajjuma bis bu màgg la waaye guddik ajjuma bis bu màgg la bi ki topp mooy ñu moytu catal làmmiñ ak catal bët surtout écran yi ndaw ñaa ngi faatu ndaw ñaa ngi dee lekk dañ koy sinap di ko dugal ci TikTok bi ak maa ngi jëm Dakar arrivé nangam bien arrivé à nangam validé yooyu noonu dafa mat di moytu ndax almiyaan lu am la te alxamis bii di ñëw ci laa bëgg nu waxtaan ci almiyaan lu am la muy li ñuy wax cat te it dafay yàgg ay siècle ba agsi jamono yonent bi ba agsi suñu jamonoy tey Serigne Touba lan la ci wax yonent bi lan la ci wax yonent yàlla Idriss ak ñi fi jaaroon lan lañ ci wax lan la fi faagaagaloon moom almiyaan danaa ci dikk leeral ko waaye nañu daw cat nañu moytu cat yàlla nañu yàlla musal ci barke Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barkeb alquranul karim mbokk yi mu ngi noonu Serigne Cheikh Faye la woon soldaaru borom Touba dama leen di wax ni
incha allahu rabi chaque jeudi dinañ ko jël ñëw parce que yéen ñi intéressé wu ngeen ci nit ku mel nii parce que kii à chaque fois damay gis ni xam-xam nit ñu bëree bëri dañuy wax ni nangam waaye wax lu leer ba pare maîtriser alxuraan en plus non seulement maîtriser alxuraan waaye day wax lu leer lu mënta nekk mën na lii mënta nekk lu mën a nekk mën na lii mën naa nekk aussi tamit di teqale parce que des fois da nga gis koo xam ne mbir mu mën a nekk da koy wax ni mën naa nekk waaye du la jox yenn dalil danaan la mën naa ne argumenté la def à chaque fois mu expliquer loo xamante ni yow automatiquement da lay impacté ci fi nga toog kon sëñ Cheikh tabarkàlla télé bii di Rewmi Média jàppale sa télé la léegi nag incha allah bu ñu ñëwatee bayre xaalis am na ñu ma ko message léegi tabarkàlla sëñ Modou Lo mu ngi taxaw fii naan ma bayre xaalis ak koo xamante ni bi dafa man trop liggéeyam mais amul liggéey am koo xamante ni bi tabarkàlla dafa réer ay bokk maanaam dem Europe ba kenn xamatul ci moom dara sëñ Cheikh yan nga jox dig daje chaque jeudi. waaw jeudi bii di ñëw maa leen jox dig daje ci wàllu cat danaa leen jox secret cat boo xam ne du ngeen mës a dégg ci àdduna ko joxe te dama koy maye li wa ci lay taala ginnaaw bu ma leen waxee cat li muy def ak li muy indi yi ci nekk yëpp ba pare naa la jox secret cat parce que ku wax problème da nga wax solution buñ dellu soitee bayre dinaa ko joxe nopp dinaa ko joxe luñ soxla rek alxamis bu jot dinaa ko ànd ak yéen incha allah yéen waa Rewmi Média ndax xam-xam rek leen ñor fay yëkku leen benn dërëm laaju leen kenn dara demu leen ngir propagande kenn defu leen promotion wutalu leen benn sëriñ bës da ngeen di génnee sëriñ yi am xam-xam wane leen te jëm yàlla ji rek tax kon nag ñu nit danañ def sunu bay sunu waar ni ngeen ñu soxlaa ngir ju génnee xam-xam ngeen jariñ nit ñi ñu nit ñu di ko def ànd ak yéen jaamu ci yàlla ndax bu leen neexoon def ne sëriñ ni site yi def di business sa xaalis wala def nangam nit woo leen téléphone ni leen naa la jox nangam nga diloog ñoom waaye defu leen ko yéen da ngeen a ñëw ngir wane borom xam-xam yi yàlla na yàlla fay leen yéen waa Rewmi Média bi jaaki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf kii mooy Serigne Cheikh Faye tubaarkàlla mbokk yi xam naa am ngeen mbégte waaye man mii doon def ak moom interview bi maa ëpp mbégte ñëpp sëñ Modou Lo mii nekkoon ci caméra bi am na mbégte ba beneen yoon ci beneen jotaay chaque jeudi nag maa leen ko dig dana ñëw dana wax di ngeen jariñu incha allah rabbi jërë ngeen jëf.